waaye day wal dugg ci néegi waa Misra ba fees ci dell te néegub nituk Israël ki dara du ca dugg. àgg nañ ci sax boo taxawee ndox mi di àgg ci sa dënni baat toog nag ku ko ci def ci ñoom day lab te genn doq ci ndox moomu duggul ci néegi bani Israël. mënatuñoo bay xamatuñ lu ñuy def loolu sax juróom-ñaari fan yoo xam ni wal moomu da moo fees dell tàmbale ci gaaw ba ci gaaw. nee na biñ demee ni Muusa ñaanal nu sa borom mu wuññal nu njàqare li ñu gëm la yabalal la bani Israël. nee na yàlla nee na bu Muusa ñaanee yàlla dindi wal moomu ci ñoom waaye taxul ñu gëm taxul ñu yabal bani Israël ci moom. daal di dellu ci luy yees lañ daan dund bu njëkk rek. nee na yàlla saxalal leen ci am ñax ak i meññet loo xam ne mësta sax lu jëkk loolu ci at moom yi wal mi jàllee rek lañ am gis ci xeeti xéewal mësuñ koo gis waaye luñ gis rek dañ naan lii moom lañ daan mébét. ndox mi ndeke du woon dara lu xéewal la gu jëm si woon ci noonu. daal di am diir bu yàgg boo xam ne ci jàmm lañ nekk yàlla yebal fa njëréer mu lekk mboolem mbay moomu ñu doon tiitaroo lekkaale xobi garab ya lekk fleur ya bayiwut dara. njëréer yi àgg nañ ci di lekk bunti néeg yi di lekk seen i yére di lekk seen i bagage ba ci xadd yi sax njëréer yi dañoo mujj di ko lekk di mujj di lekk dénk yiñ tëyee néeg yi ak pont yi sax dañoo mujj di ko lekk ba seen i néeg day mujj di daanu ngir njëréer yu bari. mu mel ni njëréer la yoo xam ne yàlla da leen natt woon ci ab xiif ba duñ regg lépp lañuy lekk waaye loolu lépp nag waa bani Israël ñi ànd ak Muusa ñoom yeguñ ci dara. dafa mel ni natt bépp ni ko yàlla Muusa ñaanewoon yàlla ci njëlbeen gi rek muy nanga ko def muy mbugal ci ñii di ak waaru ci ñii loolu la yàlla doxal. li ñuy jege nattu bépp ci waa kër Firawna la yem waaye waa kër Muusa ñoom yéeguñ lu ci bokk. biñ gisee loolu dal ci yéemu dal di yooxuwaat coowati demati ci Muusa ni ko ñaanal nu yàlla ci lim la dël nattu bii de bu dañee danañ la gëm danañ yebal bani Israël ñu ànd ak yow dal koy jox ay dël ak i kóllëre. Muusa ñaan yàlla wuññal leen njàqare njëréer yooyu gannaaw bu mu fa amee juróom-ñaari fan gaaw ba gaaw. dañuy wax ne Muusa bi muy ñaan yàlla dafa dem ci àll ba daal di joxañ penk bi ci yat wi njëréer yi daal di dem fañ bàyyi ko. noonu lañ def ba njëréer yi dem. bi mu demee taxut rek ñu nangoo gëm Muusa mbaa ñu nangoo soppiku genn soppiku ci melokaan yañ meloon. loolu jàllee te soppikuwuñ ñu am lu mat weer wala boog dir bu yàgg boo xam ne ci jàmm lañ nekk waaye biñ soppiku di yàlla yabalaat fa ay teeñ. dañoo wax ne Muusa dafa dem ca beeñ ba rek jàqi ko mu mel ni ay teeñ dañ ci walwalee ñëw sonal leen lool dugg képp ñu di fa dugg fees dell seeni yére fees dell seeni bagage kenn mënta teg aw ñam woo teg rek mu fees. teeñ yi àgg ci seeni yéen ak seeni mbari bët benn kawar duñ ko amati ngir teeñ yu bari taxoog seeni der tere leen nelaw xamuñ fuñ daw jëm amuñ ci menn pexe. daana ci loolu lañ dund lu mat ab diir bañ ci amul menn pexe ñu demati ci Muusa ni ko ñaanal nu sa borom bu nu wuññalee njàqare lii de danañ jébbalu danañ la gëm te danañ la yabalal bani Israël. Muusa daal di ñaan yàlla ba tey ñooy wuññiku ñu firi kóllëre ga ñu waxante woon ak moom ñu ko firee am ab diir nekk ci jàmm. ginnaaw bi yàlla yabalal leen ay mbott yi dañoo wax ne Muusa daal ñu ci géej gi ba mu dóoree yat wa ca dex ga rek mbott yi bàbbi ko ca rek ñëw ci biir dëkk bi
fees fi dell kenn mënul sax def dara loo xam ngir mbott yu bari booy lekk mbott yi dugg ci boo tëddee doo am lu may mbott yi dañ lay saloo ba fees sam la ba fees dell mbott ci kaw mbott wax nañu nit daana tabax lu mel ne ab keno yëkkati ñam wi teg ko ca kaw ngir bëgg a mucc ci mbott yi waaye du am lu may rek mbott yi dañuy ñëw fees ci dell léegi mu jar ak ñoom ci loolu ab diir ñëwati coowati waxati seeni dël ni ko daal saa boo ñaanee yàlla ba lii dañ daal moom dañ la gëm dañ la jox bani Israël ñu topp la ndax mbott yi sonal nañ ñu nee na bi coow li baree ba bari Muusaa bam ñaanee yàlla mbott yi dañ waaye ñu firi ko la gañ seqoon ak moom ñu àndeek moom continuer mel nañ meloon léegi yàlla soppi dex gi mu doon deret ji amatuñ fuñ naane ndax loo tànq rek muy deret loolu am nañ ci juróom-ñaari fan yoo xam ne mënuñu naan menn ndox te du deret la dañ daan àgg sax ci di ñëw ci néegi bani Israël li leen ñaan ndox waaye buñ tànqee ci ndaali ba sotti leen rek deret la ñuy gis léegi mu sonal leen am diir bu yàgg duñ lekk duñ naan lu deret nekkut ñëwatee ci Muusaa jàmbatati ko ni ko ñaanal nu yàlla nattu deret ji bu nu ko wuññalee danañ la gëm danañ yebal bani Israël ñu topp si la waaye bi Muusaa ñaane yàlla ba deret ji wuññi ko it du tax ñu soppi ko ñoo gën a wéy ci weddi gañ doon weddi ay alxuraan di wax ne fa arsalna alayhim altuufaana waljaraada walqummala waldafaadi'a waddama ayatin mufassalatin fastakbaru nee na mu doon ay kiimaan yuñ teqale yu tegaloo waaye dañoo continuer rek ca seenu rëy rëylu kenn mënu leen tax a soppi bi Muusaa xoolee ba gis ni kiimaan gu ne yàlla wan leen ko waaye day mel ni leen di dolli ak mbewte akuk rëy akuk continuer ci ak kéefar rek mu dal leen di ñaan yàlla ba muy ñaan nag Haaroona moo doon wax amiin ni rabbana innaka aatayta firawna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fi hayati dunya rabbana liyadillu an sabilik rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yaraw al'adaba lalim neena Muusaa ñaan yàlla ne ko yow de yow yàlla dangaa may firawna ak i nitam ab taar ak i alal ci dundub àdduna ngir ñuy réer ci saw yoon ak di réerale yàlla na nga far seen alal yooyu rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yaraw al'adaba lalim moom yàlla na nga far seeni alal kaste seeni xol ndax duñ gëm mukk te dañoo gis mbugal mu tarde yàlla wuyu seen ñaan gi mooy xat ujiba da'watukuma fastaqima mooy nangu nañ seenu ñaan kon na ngeen jub te bu leen topp mukk yoon ñi gëmut yàlla nee na Firawna ak i nitam dañoo amoon ci bagaas yi àdduna ak taarub àdduna ak waajtaay ci or ak wurus ak xeeti yaaqut ak xeeti takkaay ak xeeti gànjar loo xam ne yàlla rek xam nam toll cosaanul alal jooju nag mi ngi bokk ci li Yuusuf dajale woon ci jamonoy bekkoor ba nee na mu des ci loxol waa Misra yàlla wax yu Muusaa ni ko ni ko danaa donnal bani Israël di nekk ci loxo yi niti Firawna ci xeeti marchandise ak takkaay danaa ko def jahaaran nit mooy jahran laa koy def léegi na ngeen ko wutal ak iid ak feet gu ngeen di def ci suufu sa Palestine ne ko na nga ko wutal bésub iid boo xam ni da ngeen fay sax da nga fay sax yaag sa waa kër ngeen di ma sant di ma màggal di ma jaamu ngir li ma leen di feet googu na ngeen ko jàpp ngir li ma leen di bëgg woon ci xeetu tuufu ak muccuk nit ñi féeteeg man ak alkande yi seeni noon léegi bi mu wax yow loolu Muusaa daal di leen di digal ñu àbbu Muusaa daal di digal ay nitam ñu àbbu ay takkaay ci waa kër Firawna ni leen dafa am feet gu ñuy bëgg a def léegi yàlla wax yu waale ko ni ko it bu ñeboo àbb leen ay takkaay ndax duñ leen ko sañ a tere ak mooy li yàlla dogal rek takkaay yi nar na ko nangoo ci ñee teg ko ci loxo yi ñii
njàqare liñ nekk ak tartar yooyu tax na buñ leen àbbee kenn ku ne ñenn ñu ne fañ daan liggéeyee ñu àbbu ñooña takkaay yan ni dañoo am fer gu ñuy bëgg a def bëgg ñu abal nu ay takkaay ñemewuñ ko woon jiitu loolu waaye dogal bi yàlla dogal mu war a di ñëw ci seen loxo moo tax jàppandal googu am ci nee na ba bani Israël abbu ay takkaay ci niti Firawna lañu yoroon ci takkaay yépp ñu génnee ko jox leen wax nañ ni Firawna dafa digle takkaayul waa këram ak i doomam yépp ñu génnee ko abal ko ñu daan liggéey fa ñoom ak la nekkoon ci biir seeni bëye ci xeeti takkaay lépp ñu abal leen ko waaye loolu mooy li yàlla namu rek nangu alal ji dugal ko ci seen loxo ci dul benn coono ñu ne biñ demee ba loolu am nag Musaa digal leen ni leen nañ fi jóge guddi sàngam ngir war a dem baytul maqdis ko digalee bani Israël guddi ñu jóge fi guddi bi ñuy dox dañoo gëlëm xamatuñ fu ñuy jaar nee na Musaa woo magi bani Israël laaj leen ngëlamte li lu nu ko teg nee na ñu ne ko Yuusuf alayhi salaam bi mu faatoo ci Misra dafa daalante woon ak ay mbokkam ni leen bu ñuy génn Misra rek buñ génn mukk bàyyi ko fi nañ ko yóbbaale ca suufu Qudsu ngir mën ko denc foofa dañoo jàpp ni kóllëre googee mu kóllërante woon ñu bëgg ko fee bàyyi nag moo andi réer gii waaye mu laaj leen ñu ne ko bira bañ ko denc te xamuñ ko nee na Musaa jóg di wër di jéebaane di wax ni ku ci xam bàmmeelu Yuusuf na ma ko xibaar ku ci xam bàmmeelu Yuusuf na ma ko wax ci yéen waa bani Israël diggante ñaar ñu ne mu jaar fa di ko wax ba romb ak màggat bu jigéen bi mu rombee màggat gi ni ko ndax bu ma la ko tegtalee li ma lay ñaan danga ma ko may